bismillah wasalaatu wasalaam ala rasulillah nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala mbokk yi nga xam ne ñu ngi seetaan Bawal TV wala mbokki Bawal TV ñu ngi fii ci Sangalkam ci suñu tool bi nga xam ne ci la ñuy faral di àndeek suñu mbokk yi nga xam ne ñoom la ñuy laaj ñuy tontu tey nag ñu dalal ci suñu cheikh suñu xarit cheikh Abdou Samad Mboup moom nag jaar-jaaram buñ mënoon a wax ganiyun ani taarif dañ koy wax waaye xëy na loolu moom jërut ñu ciy guddal jàngalekatu alquran la fële ci ñaxal mbuubeen di ku am ab cër ci alquran ñu bari xam nañ ko ci réew mi ak bitim réew tey nag ñu ngi koy fas yéene dalal ngir waxtaanee ak moom ci benn tomb wala ay tomb yoo xam ne bi ci njëkk mooy dalailu ayati nabat fi isbaati tawxidillah aaya alquran yi seeni tegtal yi nga xam ne gàncax aaya alquran yi gàncax aaya alquran yiy wax ci gàncax nan lay tegtalee wala nan lay saxalee wéetal yàlla aaya alquran yi nga xam ne mooy wax ci gàncax nan lay saxalee wéetal yàlla kon Cheikh Abdou Samad bismillah bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin mbokk yi ñuy déglu ak seetaan ci Bawal TV mbokki Bawal ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen nuyu lislaam bi nga xam ne mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. fas yéene ànd ak yéen ci laaj yi nga xamee ne nii sëñ Xaadim Jóob andi na ko te tey ñu ci njëkk a tàmbalee tomb boobu nga xam ne moom la tudd léegi muy tegtale gi nga xamee ne nii aayay alxuraan yi wax ci gàncax ni mu koy tegtalee wéetal suñu borom tabaaraka wa taala kon sëñ Xaadim waaw bismillah ñu dugg ci laaj kon waaw sëñ Abdou laaj bi moo doon waaw kon bismillah ñu mën nañoo tàmbalee kon dugg ci bismillah waaw bismillah duggal ci laaj kon jërëjëf sëñ Xaadim xam nañ ne suñu borom tabaaraka wa taala dañoo bind indi ñu ci àdduna bi ngir ñu wéetal jaamu ko rek wéetal ko ci jaamu ko loolu moom leer na naññ ci alxuraan ñu yàgg koo dégg ci sëriñ si nga xamee ne ni ñoom ñooy leeral alxuraan yàgg koo dégg yi ci ñuy jàngale ñëpp muy aaya bu fii boobu suñu borom tabaaraka wa taala wax ne wa ma xalaqatul jinna wal insa illa liya'budun kon suñu borom looloo tax mu binduñu benn hadaf boobu mooy benn objectif boobu moo tax mu binduñu mooy ñu jaamu ko rek te wéetal leneen li ci def ci ginnaaw jaam bi ak li koy jàpp ndal ak li nga xamee ne nii moom moo ñu koy dimbale moom moo ñu ko warlu looloo tax aaya ba lam ca teg mooy ma uridu minhum min rizq wa ma uridu an yut'imun inna allaha huwa ar-razzaq dul quwwatil matin nga kon nee na lii dong moo tax ma bind leen ngir ngeen jaamu ma wéetal ma ci jaamu boobu wa ma umiru illa li ya'budullaha mukhlisina lahu ddin wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko qul inni umirtu an a'budallaha mukhlisa lahu ddin lii daal lañ ma digal mooy ma jaamu yàlla te wéetalal ko jaamu googu loolu nag mooy nekk jullit piir mooy loolu loo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi suñu borom ba mu ko waxee dana ko waxoon ne wa ana awwalul muslimin qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin laa sharika la xanaa sama dund ak sama faatu ak samay julleeg samay mboolem jaamu yëpp suñu borom tabaaraka wa taala dong laa koy te duma ko ci booleel dara yi du ma ci boole kenn wala lenn wala fenn li ko waral moom man kenn du ma jiitu ci loolu maanaam jébbal ko sama bopp wa ana awwalul muslimin kon gin suñu borom nag bi mu ñu bindee ngir loolu wàcc ñu fii ci adduna bi ci ni ñu xamee sababu wàcce gaak loolu loolu it dacaa tegtal ne ginnaaw bu ma leen wàccee ci adduna ngir njuumte googee suñ maam aadama alayhi salaam defoon waaye nag ci yërmandeem ju bari tax na mu ne du ma leen bàyyi noonu ndax yërmandeem ju bari
ak tawféexam ci doomu aadama yi bëgg na leen a delluwaat fe waaye delloowaat gi mu tegtaleen dinaa leen jox buum goo xam ne ci ngeen di jàpp awraas boo xam ne ci ngeen di yàggaat ñëw foofu mooy hudaa gi mu wax fa imma yatiyannakum minni huda dinaa leen wàcce ci suuf ihbitu minhaa jamii'an waaye nag loola defuma ko ngir mbugal leen rek ngeen wéy bëgg naa ngeen dellusiwaat fii ba xam xéewal gi ngeen nekke woon bu ngeen fi dellusi ba ni ngeen def ba dellusiwaat nag dinaa leen jox aw yoon wu ngeen di jaar ab raas bu ngeen di yéege ñëwaat mooy téeran bii di alxuraan téeran bii di alxuraan nag mooy hudaa gi waaw dafa ne fa man ittabaa hudaaya wala yadillu wala yashqa sànku te du texe di fii ci at bi kenn du ko mën a jaarale fenn fu dul te yoon ndax lii mooy yoon téereem boobu yi nag ci la dëxa ñi leeral ñu mbooleem li nga xamee ne nii mooy tegtale li nga xam ne moo tax mu binduñu ak li ñu koy wan ak li ñu koy leeral ay aayaat yu bari la da ngay gis ci alquran wa min aayaatihi gis nga wa min lay doon waaw wa min aayaatihi wa min aayaatihi wa min aayaatihi waaw dina boo demee ci suratu Ruum nga dem ca suratu Fussilat fekkaat ko waaye fee ci suratu Ruum moom gis nga wa min aayaatihi mi bokk na ci yooyu yi koy tegtale ngir ñu mën koo wéetal men moom dong jaamu ko ba noppi wéetalal ko jaamu ko bañ caa boole dara yii nga xamee ne nii moom mooy xeeti gàncax yooyu xeeti gàncax yii nga xamee ne nii da koo bindal ñu ko it ngir ñun ñu jëfandikoo mu nekk suñ wërsëg woo xamee ne ni ñun ñoo koy utiliser waaye nag mu ne ngir ngeen man cee tegtalu ngir jaamu ma menn man dong te wéetalal ma jaamu looloo tax boo demee ci aaya bi mu njëkk a wootee ci alxuraan ci niñ rancelé Moustapha fi mu ne nii bi mu ne jaamu leen seen borom bi nga xamee ne ni moo leen bind ñi leen jiitu woon ndax loolu moo leen di mën a may ak pexe mooy ragal yàlla gi lam ca teg mooy bu ngeen ko xamut mooy ki leen tàllalal suuf si defal leen asamaan si mu nekk am mbaar mu leen tiimal waaye nag di leen ci wàcceel li nga xamee ne nii mooy tax suuf si mën a dund mën a nag suuf soosee nag gis nga bam ne mu wàccee ci asamaan soos yi ci kaw suuf si ndox mi nga xamee ne nii moom moo koy naatal moo koy dundal lam ca teg mooy mu génne lañ ci gàncax yii nga xamee ne nii xeeti gàncax yu baree bari la yenn ci aaya alxuraan yi dana ko tegtal loolu lu tax mu wax mu ne loolu lépp dama koo def ngir yéen seen njariñ dong risqan la ne u'budu rabbana di xam na li mu njëkk a wax mooy yaa ayyuhan naas foofu la yow woote bi njëkk a rote ci niñ tegtalee alxuraan fi mu ne nii niñ ko toftalee buñ tàmbalee faatiha jëm naa si yaa ayyuha googu mooy gi ci jiitu mooy di njëkk a jiitu ci ndigalul jaamu ci ndigalal di jaamu xataa ndigal rek yaa ayyuha moom foofu la njëkk yaa nangam woote suñu borom foofu jëm ci jaamu ñi foofu la njëkk a rote ci niñ tegtalee Mustafa waxuma ni mu wàcce niñ ko tegtalee fi mu ne nii la waaye ni mu wàccee moom yaa ayyuhal mudassir moo jiitu waaw ni mu wàccee iqra moo njëkk a wàcc yaa ayyuhal mudassir topp ca ci woote yooyu waaye yaa gi nga xam ne niñ tegtalee Mustafa bi fi mu ne nii yaa ayyuhan naas loolu mi ngi bokk ci xikmay suñu borom yi ak ilham gum ilham yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu toftalee aayaat yi nga xam ne boo koy booy jàng Mustafa bi tàmbalee Fatiha li ngay njëkk a woote mooy nit ñëpp génnewut kenn boo demee ci biir nag moom da nga fekk ay yaa ayyuhal lazina amanu yaa ayyuhan nabiyyu yaa nangam waaye fi mu njëkk a woote ci niñ tegtalee Mustafa moom mooy yaa ayyuhan naas te it ba mu woote it gis nga yéeg-yéeg ci yenn woote it mu digle leneen wala mu aaye lenn wala mu def nangam waaye fi moom bi mu fi wootee li taxoon mu bind ñu it loolu la ca teg mooy u'budu rabbakum jaamu leen seen borom boobu yi nga xamee ne nii moom bu nee jaamu leen ma du ko wax dong daal koy teg ci waaye day joxe ay firnde ay profil leer nañ yoo xam ne ni moo war a tax ñu nga xam ne kii moom dong lañ war a jaam mooy bokk na ci profil yooyu moo leen bind kon ku bëgg ku la jaamu wala ku la siboor wala ku ciy bindil waaw suñu borom moom ba mu bëggee ku ko jaamu daa bind wala tax ne aaya boobu yi nga xam ne day tegtale carte d'identité ci alxuraan bu ñu ko doon mën a wax mooy allahu laa ilaha illa huwa alhayyul qayyum gis nga nam feefe yooyu rek tegtale na ci man maay kii wala nga dem ca saar wi nga xam ne sulusul quran la mooy lixlaas gis nga it bañ ko ko laajee mooy kii kon looloo tax aaya booba niñ ko waxee léegi bi mu ne moo leen bind ña leen jiitu da ne faaw nag ngir ñu mën a toog ba mën koo jaam faaw ñu am fuñ ne mu tax ñuy tàllalal suuf waaw ngir nga am foo dëkk loolu mooy yiñ mënta ñàkk yuñ mën a ñàkk yu ne
li muy tegtale li muy ñëw di ci joxe ay misaal ngir wéetal gi yi nga xam ne mooy tegtale li ñu fa ñàkk moo ko gën a bari moo loo tax sax fu nekk ci aay yi tegtale wéetal gi faaw nga fekk fa as-samaawaat ak al ard yi nga xam ne moom mënut a ñàkk ci kenn waaye bu dee lekk yu neex yeeg yenn yi mën naa ñàkk loo tax ñenn ñi am nañ ko ñenn ñi amuñu ko waaye bii moom yi ëpp ci aay boo fekk muy tegtale ngir ñu wéetal ko faaw nga fekk ci li as-samaawaat al ard waaw wala as-samaa mun def ko kenn rek al ard fii bi mu ko tegtalee ñaar yi it saa yu leen tuddee li ëpp ci lim ciy tegtale it mooy bii nga xam ne it moo gën a mënuñu koo ñàkk mooy li ñuy lekk te xeeti gàncax yi yëpp ci loolu li ñuy lekk lépp ci xeeti gàncax yi la waaw xeeti gàncax loolu tax mu ne wa anzala mina samaa'i maa gis nga ni mu ko toftalee bi nga xam ne tega andil nañu fuñ mën a dëkk andil ñu mbaar moo xam ne nii moo ñuy mbaaral tiim ñu ndax mbaar moom mooy génne li nga xamee ne nii mooy ñuy saxalal li ñuy mën a dëkkoo muy gàncax gi waaw tax noonu la ko teg de allazi ja'ala lakum al arda firaashan was samaa binaa dam ca teg mooy wa anzala mina samaa'i maa masha Allah waaw mu daal ci wàccee ndax moom kon xam nga sëñ Abdou Samad buñ dee xool dafay mel ni ingénieur bu mag bi moom mooy yàlla ndax bi mu waxee gàncax boo duggee ci tool yu mel nii da nga fay gis papaye gis fi li ñuy wax fig dana ñëw ci kanam ay gis fi li ñuy wax leneen ak leneen ci yooyu bu boobaa kon da ngay gis ne ñu ngi séntu yeneen aaya yoo xam ne danañu gën a leeralal caf ko yu wuute yooyoog wirgo yu wuute yooyoog yu yëpp lu tax mel nam ndox dafa mel ni moom la ko yàlla di roose waaw dana ñëw ci aaya ji tegtale waaye ci aaya ji ñu ne woon ni ñu waxee ne aaya yi tegtale wéetal gi nga xam ne moom la ñu war a wéetal yàlla moom la daanee aaya bi ndax bam ne fa axraja bihi mina samaraati rizqan lakum lépp da koo def samaraat gis nga jamoo la ay xeeti meññat yu wuutee wuute waaye loolu lépp ngir yéen ngir ngeen noose ko ngir ngeen fuyteefoo ko loolu lépp nag li tax mu def ko yéen lii bu ngeen ko seetantalee da ngeen xam ne kon amul morom loolu dafa ne falaa taj'alu lillahi andaada gis nga tegtale gi muy tegtale wéetal yàlla moom foofu fii saxal boobu falaa taj'alu lillahi andaada kon nag lii xam ngeen kon ne ñun ñëpp fi mu ne nii ku nangoo ku bañ a ku ci seetantalu yi xam naa ne lii moom yàlla dong nga koy saxal loolu tax mu ne wa antum ta'lamun leer na leen nañ ñi xam ngeen ne amul leen kon falaa taj'alu lillahi andaada bu leen ko wutal ay ndend ci dara ci bind gi li nga xamee ne nii moom bu fekkee am na ñu koy wutalit moom bari wut yaakaar na ki diwa bind moom mën nañ ne diwa yàlla ak leneen waaye kii bind moom yaakaar na ak ñeme yàlla àggagu ci moom waaw kon ci bind gi ci jaamu gi ci ñaan gi ci xetliko gi ci yaakaar ji loolu lépp bu leen ko ci wutal ndend ndax bu ngeen xamee ne li amu ci ndend rek leneen di ci des amu ci ndend loola tax bu loolu ginnaaw loolu nag rizqan lakum jooju nga xam ne moom la wax ne moom la ñu defal ci aaya ji moom meññeen mi da koo def ngir mu nekk rizqan lakum boo demee ci kanam tuuti da nga fekk mu ne wax nag yaa ayyuhal ladina amanu yéen ñi nga xam ne gëm ngeen nag kon kulu min tayyibaati nga yu neex yi yu fuyteefu yi min tayyibaati waaye gis nga lim da koo delloowaat ci boppam li ñuy wax suñu borom ku fonk boppam la ci ni muy idaafa delloowaat mbir yi ci moom ilayhi yurja'ul amru kullu loolu tax ñi ko xamoon ñi muy yonante yi yëpp mbir yi saa su xéewal ñëwee bañ kii ba noppi dañ koy delloowaat ci yàlla aya hada min fadli rabbi ak yooyu yi nga xamee ne nii moom ñoom noonu lañ ko doon delloo ci seen borom loolu tax mu ne min tayyibaati waaye maa razaqnaakum liñ leen yi nga xam ne ñun nee leen ko wërsëgal mooy xeet yu neex yi yëpp bu ngeen ko defee ba noppi yéen mooy li ñu waxoon léegi washkuru lillah da ngeen sante ko yàlla dong nag mooy sant ko yàlla mooy lépp nga delloowaat ko ci yàlla biir bii nga xam ne lekk nga ci ba suur wala ndox mi nga kii ci ba mu naan nga ci ba màndi na nga fexe ba lépp nag reesaat ci lu neex yàlla waaw boo ciy noy it nga noyyi ci lu neex yàlla moo ciy cant mooy nga delloowaat ko daal waaw ndax bu fekkee ba di nga ciy xool lekk nga léegi ba mën a xool ndax ku xiif moom boo dee xool ba du neex léeg-léeg sax mën na laa romb doo ko gis wala nopp yi du kii léeg-léeg nga nuyu kenn mën na laa bañ a dégg fekk waaye boo lekkee ba nga xam ne lekk nga ci yu neex yooyu waxtaan wa na nekk ci lu neex yàlla bët ya la mu cay xool na nekk lu neex yàlla nopp yàlla mu cay déglu na nekk lu neex yàlla làmmeñoo la nga cay wax na nekk lu neex yàlla boo tëddee di nelaw ga it na nga ko def ngir noppalu ngir mën a dellu si waat ci jaamu yàlla
loolu tax ma ne kon washkuru lillah loolu tax baat bii muy sukuru bi ci daa fees del wala boog daa bari lool ci alxuraan te saa su ne suñu borom moom koy utiliser mooy fii daa daka mooy tawhiidaat rek looloo tax ñeemu defaloon xéwal ñooñ daaw dane amalu ala daawuda shukra waaye nag aka néew ñu koy def mooy tawhiid bi aka néew ñu ko am wa qalilum min ibadiya shakur te da nga koy fekk lu bari wa ja'ala lakum sama wal absara wal afida waaw wala fee mu ne la'allakum tashkurun loolu kon daa bari lool kon aaye ji nga xam ne moom moo ci toppaat suñu borom tabaraka wa taala mi ngi ñuy leeral foofu ne kon ginnaaw bu ma leen defalee gàncax gi wàcceel leen ndox moo xam ne moom moo ko tawa jox leen ci ne leen xéewloo leen te bu ngeen ko xéewloo ba noppi nag ngeen sant ma ci mennum man in kuntum iyyaahu ta'budun bu fekkee mennum man dong ngeen wax ne moom ngeen mën ngeen i jaam bu leen ca sant feneen waaw lekk ba noppi daal ne jërëjëf diw moom bokku ci sant suñu borom de lekk moom alhamdulillah rek ni nga xam ne booy tàmbali li nga war a wax mooy bismillah waaw waaye doo ko delloo keneen ndax kooka moom amul mënu li nga aajowoo sax da koo aajowoo da ngay xool suñu borom tabaaraka wa taala tey jii bu ne woon léegi sax li ngeen lekk lépp génneetuma ko waaw génneetuma ko waaye nag bàyyi leen fi sama nooy sama ngelaw li bu ci kenn nooy jàpp doon ci génne gi rek musiba am waaw moom kay da bàyyi leen fi sama ngelaw li rek boo bañee mu téye ko sëñ Abdou dogguma la waaye wa antum ta'lamuuna ji doo ci ñëw ndax loolu li muy firi mooy te fekk xam ngeen ko wala te fekk xam ngeen ko gi maanaam loolu mu wax lépp xam ngeen ko ba pare di ko def la wala aw lay la woo xam ne da koy teg ci kaw ñi xamul ñaar yëpp mën na ci ànd ni ko comme fasiré ni wax xam ngeen ko ba noppi di ko def mooy loolu nga wax nii léegi xam ngeen ne amul ndend ba noppi ñenn ci yéen ñu ngi koy wutal am ndend waaw ñaareel bi mooy xam ngeen ne amul ndend wala boog bu fekkee xamu leen ko amu leen aw lay waaw bu fekkee xamu leen ko it amu leen aw lay ndax wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu al-wahid mbir mu ne suñ borom tabaraka wa taala mboolem li mu bind lépp am na loo mboolem luy bind li boo ci xoolee rek am na lu lay tegtale suñ borom tabaraka wa taala ndax lii ni mu leere nañ wax dëgg yàlla ku loolu nekku ci aw lay ci yow mënatoo am aw lay te fekk bu fekkee xam nga ko waaw bu fekkee xam nga ko waaw bu fekkee xam nga ko waaw bu fekkee xam nga ko boobaa mënatoo am aw lay waaye des ko war a xam lii ku koy réere lii am na ku ko réere boo mën a wax ne moo ko réere fi mu ne kenn taxawagut fii ne sëñ diw moom wala diw sàngam wala nangam sàngam moo saxal kii yéefari Màkka yi lañ doon gëm laata yooyu yëpp néewuñu woon moo saxal loolu tax suñu borom day wala in sa'altahum yooyu boo leen laajee dañ naan la yàllaa ko def ba ci ñoom seen bopp ba seen bopp wala in sa'altahum man xalaqahum ñoom ci seen bopp la yaquluna Allah loolu tax suñu borom li mu ciy tegaat mooy fa annaa yu'fakuun kon nan ngeen mën a xamee lii ba noppi looloo tax ma ne la tawhiidu rububiyya bi nga xamee ne nii moom la ñuy wax nii moom day ilzaam nit ki mu waral am tawhiidul uluhiyya ndax rububiyya bi moom yow yaa ko nangul sa bopp ndax suñu borom foofu dafay poser question laaj la boobu lii dalay leer naññ ne lu am la boo noppee nag mu ne kon nan ngay mën a xamee lii ba noppi nag wëlbati ko li nga ko war a jox nag nga jox ko keneen waaw qul man yarzuqukum min as-samaa'i wal ard foofu du wax ne moom moo leen ko defal waaye fii day andi ay laaj man yarzuqukum yooyu kan moo leen defal lii loolu tax fee mooy da leen a leer naññ ne mooma man yarzuqukum min as-samaa'i wal ard am man yamliku as-samaa'a wal absaar kan moo leen jox nopp yeeg bët yii ngeen di dégg ñun dañuy jëlale fi mu ne nii jox ko nit sax waaye keneen ku ko jox keneen ku dul yàlla wala nga jëmale leneen lu dul yàlla yaakaar leneen lu dul yàlla demal sam nopp tax mu defaral la ko waaw wala sa bët gumba mu defaral la ko kooko fii woote woo yi dañ la ko wooteel donc waaye moom li ci kanam moom mi ngi nii defal ñu gis loo tax mu ne ki leen defal yii yëpp waxuma la mu yàqu nga réparé waaye ki ko defar waaye yàqu mu réparé donc fi mu ne nii ñu ñuy wooteel leen ni yàlla mënuñu ko waxuma la defar nag waaye yàqu mu réparé mu ne ki leen defal lool nag wa man yuxrijul xayya min al mayit wa yuxrijul mayita min al xayy wa man yudabbirul amr ak kii doxal adduna bi ni mu war a doxe nga xam ne fi mu ne nii ba ci waxuma la oto yi daw ak yi waaye sama loxo yi ni muy yëkkatikoo donc enfin may juddu la ko suñu borom dogaloon ba fi mu ne nii li muy yëkkatikoo ci nammeelam la loolu lépp ci yu dabbirul amr la kii caméra ak ni nga xam ne ni ak nii nga yëngale sa bopp ak nii ngay xoolee bala ngaa xef ak yooyu yëpp ci yu dabbirul amr la kii def lii waaw
kon boo leen laajee lii fa sayaquluna Allah kon ginnaaw loolu am na gis nga tawhidul rububiyya ñëw na dalaa war a ilsaan léegi tawhidul uluhiyya afalaa tattaqun macha allah macha allah mu daal cee teg loolu ba afalaa tattaqun kon daal bu ñu déggee gàncax moom ku ci settantal sa tawhid war naa mën a gën a dëgër ku ci settantal war ngaa xam ne kenn bindut kenn mënut kenn defut ku dul yàlla kuy settantal gàncax dëgg-dëgg war ngaa mën a wéetal sa borom subhanahu wa taala kon yaakaar naa ne mën nañoo yemale foofu émission